vidéo bi maa ngi koy defal samay mbokk naataango muy benn communauté boo xam ni ay sénégalais lan ñu ñuy wax waa diaspora di ay immigré. Le président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye, le premier ministre Ousmane Sonko, gardien de la révolution di si woo nag seen ministre des affaires étrangères yaakaar naa yéen kenn du leen wax taxawaayu diaspora ci Sénégal ba nee nañ sax li ñuy dugal ci réew mi ci wàllum économie ñi neen na 1000 milliards ñi estimé 1500 milliards ñi naan 1700 milliards. am na kër yoo xamante ji tey bu fa immigré nekkul woon ci biir kër googu ci Sénégal làmbaay ñaaw ñii nag may defal vidéo ñooy jënd xarum tabaski te duñ ci ñam ñii ñooy daaneel ay saaku ceeb ci ay kër te duñ ci lekk ñii ñooy fay ay courant ñii ñooy fay ay ndox di ko yónnee Sénégal ñii ñooy faj soxla yi te ñi ngi fii ci seddaay bi di sacrifice wu te loolu sax ñi ngi ñaan yàlla ëllëg Sénégal développé ba teg ci naataange ba sax immigration dootul am ci future génération bii di ñëw. Le président de la République Diomaye Faye, le premier ministre Ousmane Sonko, gardien de la révolution, ministre des affaires étrangères yéen ñëpp xam ngeen immigré yi fi nu jaar ak yéen yàgg na. Depuis 2021 2019 sax laay wax la commencé ba léegi ba ci élection yi gis ngeen seen taxawaay li ñuy ñaxtu nag ci régime bee passé lañ ko doon jooytu guddi ak bëccëg sa amul saafara te man yaakaar naa bokk na sax li gën a daaneel Macky Sall li ñuy laaj bariwul ñoo ngi fii maanaam këyit yi ñu soxla muy ay papier administratif yu ñu bëgg ñu lijjantil ñu ko rek mu yomb ci ñun loolu la ñuy laaj surtout. boo demee Espagne maa ngi gis ñuy jooy passeport dangay gis ay immigré yu nekk fii sax di jënd ay terrain ñu koy jaay ay ñetti nit ñaari nit ñuy am ay litige foncier di am ci immigré yi waaye nag li ma gën a ñor moo tax ma def vidéo bi mooy rendez-vous yi foofu au niveau de l'ambassade yi nekk Sénégal muy ambassade Espagne wala ambassade Italie wala ambassade France wala fu mu mënti doon. da ngay gis ku nekk fii lijjanti ay kayit rapidement 2 mois dugal ci préfecture bi ñu jox ko lu ñuy wax nolas te mu war a am rendez-vous Sénégal rendez-vous dafa dem ba léegi ñu dem ba koy jaay 400000 léegi romb nag léegi ñi ngi 600000 man gis naa koo xam ne jënd na rendez-vous 700000 mais nit ñi dañuy obligé nangu parce que mënatuñu xaar te yàgg nañ ko ñaxtu. pour indi seen njaboot wala pour lijjanti seeni papier am na ñoo xam ne ay flux yu ñu doon dugal fii am na noolaas te war a am rendez-vous mais dañuy obligé mu jaral leen ko ñu fay man gis naa koo xam ne fay na 700000 ñu woowaat ko ni ko non am na ko ci fay 1 million. nga gis koo xam ne sax jaral naka mu fay xaalis boobu dem ba jour rendez-vous dem ba ca bunt ba vigile yi nekk ci bunt bi ni ko nekkoo ci liste bi waa BLS yaakaar naa BLS la mooy agence bi foofu te ambassade Italie. génnoo nañ benn communiqué dégager seen responsabilité ñun suñu yoon nekku ci au niveau de agence ba foofu la lëjee muy BLS yaakaar naa boo demee France am na beneen agence tamit bu fa nekk nga ñëw sa rendez-vous ñu la nekkoo vigile bi bëgg lu mu koccaat ci yow yaa ngi ci liste bi de mais dalay wax ne la nekkoo fi pour yow nga jox ko benn 60000 wala benn 70000 pour mu jàlleel la lii dafa ñaaw ñu ciy woo suñu autorité yi monsieur le président de la République Bassirou Diomaye Faye, le premier ministre Ousmane Sonko, gardien de la révolution di ci woo ministre des affaires étrangères dañu bëgg lii man lii dama naan immédiatement maa ngi def vidéo bi vendredi dès lundi ngeen envoyé seen autorité compétente ñu dem fa ci agence yooyu ma ni wàcceel leen safara parce que lii dafa ñaaw ci ay doomu sénégalais yi nekk fii di daan seen doole lii rafetul. fii man papier bu mu bëgg lijjanti fii Italie mën naa toog sama kër bu fekkee jarul may dem sama téléphone laay tàppe tak am naa imprimé sama kër ma imprimé ko fii machine baa ngi nii mu génn su fekkee dafa jar a dem ma jur rendez-vous online dem doo fay dara. ñit ñi sonn nañ immigré yi sonn nañ te gis ngeen ni nu taxawoo waa Sénégal surtout sax ci élection yi jàll
ñu ngi leen di ñaan vidéo bi mosuma ñaan ñu partager sama vidéo mais na ngeen ko partager ba mu àgg ci autorité yi. joxe hélas.